asalaamaaleykum daleen ak jaamu Kambodge dafati ay révélation yu am solo ci actualité Sénégal diggante président Ousmane Sonko Adji Sarr président Ousmane Sonko ak wàllum tarixa bi nga xam ne ña ngi ko koy jiiñ ka ne dafay mbubboo tarixa yu genre yooyu noonu moom mi nga xam ne moo di Dame Mbodj génn def si ay révélation bay wax que ne comme ñi nga xam ne dañuy génn di tuumaal kii Ousmane Sonko ba pare faral kii di Macky Sall président Macky Sall te ñoom di wax que ne kii di président Macky Sall li mu liggéey maanaam si diine maanaam daal loolu gisaguñ ko liggéey benn président boo fi liggéey mu nekk nag loo xam ne dafa xormu lool bu dégloo ni nga xam ne moom ko Dame Mbodj di révélé di wax que ne bu leen fàtte ne moom mi di président Macky Sall moo demoon si Sarr Abdaba moo ne woon si Sarr la bu ñu fàtte loolu kon bu ñu waxee tey que ne moom li mu liggéeyal diine l'islam fii si Sénégal benn président def ko fi loolu moom daf ay waxi daanu si tere la boo di ba tey di leeral si mbirum kii nga xam ne moo di Adji Sarr ak Ousmane Sonko di wax que ne kii nga xam ne moo di Adji Sarr li nit ñi wax rek ñëwul avocat yi Ousmane Sonko yi mu ne même journaliste yi sax Adji Sarr ñoom duñ ko bàyyi muy jàkkaarloog ñoom parce que question yi nga ko war a posé attanu ko te buñ ko posé boobaa dina kalaate li nga xam ne moo di deal bi moom Dame Mbodj ba tey mooy wax lu ni mel di wax que ne kii nga xam ne moo di président Macky Sall nag jàmmu Sénégal si moom la nekk ñaar yi bu ko waxee rek mën na indi jàmm Sénégal benn bi mooy wàllum troisième candidature am wax que ne man mënuma bokk ba posé candidature boobaa Sénégal am jàmm beneen bi nag mooy daj dëpp gi mu ne mooy interdit kii di président Ousmane Sonko mu nekk li nga xam ne moo di président nga xam ne ndaw yi Sénégalais yëpp moom lañ yaakaar pour mu changer seen réew bu ko interdit nag rek mooy tànn réew mi bu nekk nag ay révélation yoo xam ne Dame Mbodj def na ko